jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak noonu ñu fas yéene wéy lii di xibaar yi tàggat yaram bi le jëme ko ci biir réew mi ak bitim réew bu ànd ak dogalu borom bi asalaamaaleykum. xibaar yi Di Maria lañ koy daal di doore moom min wax ni daal yokk na li nga xam moo di benn atub contrat ak ñii di waa Benfica boobee nga xamante ni bii mu nga ca diwaanu Portugal ginnaaw ba mu fa wane ay jaloore ak ay ndam yoo xamante ni bii daal tax na seen xel dal ci moom ba yokkal ko ba nekk at boo xam daal dina ko mën a yóbbu atum 2025 moom mi nga xam moo di Di Maria bi nga xam sax jamono ji ñu wax ak yéen ma nga foofee nga xam moo di ca Copa America ba ndax moom mi nga xamante ni moog Lionel Messi Argentine danoo daal di qualifié ci li final bi waru caa jàkkaarloo ak Colombie kon daal moom mii di Ángel Di Maria xelum waa Benfica dal na ci moom mi le ba tax ñu daal di koy xaatimal beneen contrat boo xam ne war na ko des foofee nga xamante ni bii moo di ca Benfica. Ciro Grassi Ganaye bi nekk foofee ca Stuttgart wax na ni daal doon na am lu doon dox ci digganteem ak ñi di waa Dortmund ndax ab transfert la woon bu nar na sotti waaye nag cat daf cee daal di dugg ndax ki nga xam moo di Ciro Grassi ba mu demee ban daal di saytu li nga xam moo di yaramam maanaam def test médicaux yi jàllul la ko waral du dara lul maanaam benn blessure boo xam daal nemmee ko nañ ko ci yaramu ki nga xam moo di Ciro Grassi loolee tax ñu daal di koy renvoyé kon daal moom contrat boobee day daal di mujj tax suuf ndax kat lii di ab blessure moo daal di mujj moomale bàyyi la ci ki nga xam moo di Lamine Yamal kii toog nii mooy baayam di waajuram bu góor wax na daal ci ki nga xamante ni bii moo di ndax dafa am journaliste yu ko laaj ne ko waa yow ki nga xamante ni bi moo di Messi yor sa doom ji di Lamine Yamal lu muy nekk xale ndax li nekk ci moom Messi bi mu ko laalee dafa am lu mu ko daal di def ci moomam déet muy leen au contraire kii di Lamine Yamal bi ko Messi laalee ci boppam Lamine moo am lu mu def ci Messi moom la ki nga xam moo di baayam daal di wax kon daal nanguwul ni Messi def ci doom ji day nangu mooy doom ji moo def dara ci Messi moom la bàyyi ki nga xamante ni moo di Lamine Yamal daal di wax ki nga xamante bi taskatu xibaar boobule. Hansi Flick mooy entraîneur bi nga xam moo war a daal di tàggat Barcelone ci jamono ji ñu ngi dëgmal moom nag daal dina wax ne joueurs yi ci boppam képp koo xamante ne bii ñu ngi la war a defal lii di test médical yi nee na nan ca boole li nga xamante ne si moo di ay test yu jëm ci wàllum bëñ maanaam dents yeeg yu mel noonu bëñ yi nga xam moom la ni sàqamee nee na daal nañ ko ci daal di boole ndax yaram képp la ni xool loolu la gisoon mu ne war nañ ci boole di xool li nga xamante ni moo di ay bëñ ndax li jëm ci biir yaram ni bëñ moo koy sàqamee ba noppi mu ne nag kon bëñ yooyu jot nañu daal di koy saytu ba xam bëñ yi am na feebar wala amul feebar ndax lekk gi leen di jox jaadu na wala jaaduwul baax na ak baaxut ndax lekk bu baaxul bañ yee koy yéey moo koy jëkk a xam loolu la ki nga xam moo di Hansi Flick si daal di xam la ni kon daal loolu yi guleet ñu koy doog di gis ci li nga xamante ni bii moo di ay tests médicaux jëm ci wàllum football bu ñuy war a dugg ci li nga xam moo di pré-saison yi Hansi Flick moo jëkk xalaat boobu te it xalaat la bu xalaat lu mbir la moo xamante ni si lu yanu maana la moom mi di Hansi Flick moo daal di rotal kàddu yooyu de Nico Williams fan yëpp ñu ngi koy tudd Barcelone ndax moom dafa bëgg dem fi nga xam moo di Barcelone waa Barcelone tamit bëgg nañ ko waaye ñi nga xam ñoo di Atlético Bilbao bi nga xam ñoo ko daal di moom ñoom nag leen wax mooy seeni plan ngone gi da cee daal di bokk kon bàyyiwuñ ko benn yoon muy daal di dem ci beneen club dañ koy daal di téye loolu la ñuy waa Atlético Bilbao daal di xamle waaye nag gone gi moom dem la bëgg te it moom bu fekkente ni bi waa Barcelone teg na li nga xamante ni bi mooy koppar yi nga xam moom lañ leen di laaj ci clause libératoire bi li am te war a am mooy dañ ko war a bàyyi mu daal di dem ndax moom xale bi foofee la daal teg ay gëtam kii ni ñu di wax joyeux anniversaire tey jile mooy Vinicius Junior ndax mi ngi daal di feetal li nga xamante mooy 24 ans tey jile loolu lan daal di jàng ci keetu xibaar yi lee mbokk yi kon moo fi ruusoon ci ay xibaar yi ñu doon yëgle ba ci kanam ak yeneen bu àndee ak dogalu borom bi jàngeen jëf kenn du yéen